مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنون من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni seetaan te di nu déglu ci sunu site bi ñuy wax 24actu ñuy ànd ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Madinatu Ilmi ñu di ko amale fii ci site bi ñu ànd ak yéen nag ci fas yéene waxtaane tomb yi nga xam ne daanan ko baaxoo di leen ko indil ayu bis ku jot tey ji nag ñu fas yéene ànd ginnaaw bu ñu leen sante ñaanal leen ndokkee leen ci weeru màgg wi ñu nekk ñu fas yéene waxtaane tey laylatul xadr laylatul xadr nag xam ngeen ne dafa doon loo xamante ni sunu borom moo ko jox xeetu Seydina Muhammad ginnaaw bi nga xamee ne digal nañu ñu ko woor te wax ne koor li tax ma digal leen ko mooy ragal yàlla la leen di jural ragal yàlla googu nag dafa am lu tax ñu koy man mooy ñu sàmm sunuy cër sàmm sunu lépp loo xamante ni dafa aajowoo ñu tënk ko mu woor du lekk bàyyi naan te loolu moo gën a tuuti ci koor danga war a wooral sa juróom-ñaari cër yépp ci ni nga xam ne waxtu wu nekk sax ñoom danoo war a nekk ci koor waaye rawatina bu weeru koor dikkee tey nag laylatul xadar nag yonante bi salaahu salaam moo ko sunu borom jagleel aw xeetam laylatul xadar nag ay taxaw yu bare bari daf cee am werante yu bari wala ay ixtilaaf yu bari wala yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ko sunu borom indil daf ko wax ne ko xamaloon na ma ko ba ma bëgg leen ko wax waaye ma fàtte ko fàtte gi nag du fàtte goo xam fàtte mbëmbëstal la fàtte goo xam xamatu ci dara waaye ci masala nit ki denc na xaalisam ci néeg bi wala mu am lu mu fi denc xam na ne ci néeg bi la ko denc waaye xamatut ci koñu néeg yi ban koñ la ci ñeenti koñ la bu ko defee seetkat bi seet kon li ko war ci néeg bi mooy ñeenti koñ yu nekk mu dem xool fa ba xam kañ lay gis denc boobu noonu la sunu borom defal ci laylatul xadar dafa wax ñu dàkk ko laylatul xadar nag xam ngeen ne ci la ni wàccee dogal yi maanaam dogal yi inna ansalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadr laylatul xadr xayrun min alfi saxri tanassalul malaikatu warruuhu fiha bi isni rabbihi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr xam ngeen ne kon saar woowu day tegtale rek guddig laylatul xadar guddi la goo xamante ni suñ borom nee na moo gën junni weer moo ko gën ci yéen guddi goo xamante ni taxaw na taxawaay boo xamante junni weer nag nee nañ juróom-ñett fukki at la ak ñeent bi ko borom xam-xam yi defee seen taxsiis bin ko xayma loolu la leen jox wax na ne nag guddi googu li tax suñ borom wàccee ko ci xeetu yonant bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas di nettali kenn ci bannu Israël waa joo xamante ni dundoon na juróom-ñett fukki at ak ñeent waaye ay guddeem daf ko daan dem di ko naafila ay bëccëgam daf koy woor di dem di jixaat di dem ca marché bi di jaay lu nekk mu def ko boole kook bu guddee mu ñëw di jaamu yàlla loola lépp mu di ko def ba am juróom-ñett fukki at bi ko yonant bi sallallahu alayhi wasallam nettalee saxaaba yi ñee ko daal dina kooku da am na aw yiwu juróom-ñett fukki at ak ñeent nga dund ko sa guddi sa bëccëg dara sànkuwu ci sunu borom wax yonant bi ne ko neel sa xeet woowu dinaa leen wàcceel genn guddi goo xamante ni benn waxtu rek moo ciy gën loolu moo ciy ëppale loolu dinaa leen defal gi ci weeru koor guddig laylatul xadar ku ci màggal guddi gi wala nga tasee guddi gi boo ko dundalee am nga lu toll ni li waajooju am kon saxaba yi nag li taxoon ñu koy ñee moom ñoom aw yiw dañ koo bëggoon yàlla dogale tamit dunduk saxaba yi xeetu Seydina Muhammad ak dundam guddut yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet dund li ëpp ci sama xeet juróom benn fukki at ak juróom-ñaar fukki at moo doon seen ak dund li ci ëpp boo seetlu woon ku ciy matal téeméer ñu néew a néew la ay nit ñu néew ngay dégg ñu matal deme na ci ndaw rek ngay dégg deme na ci waxambaane wala deme na ci njàng wala deme na ci njeeg lu ko waral mooy balaa àgg ci juróom benn fukki at wala muy pa àgg foofu téeméeri at dana faatu kon ñun sunu xeet sunu at guddut moo tax yàlla defal nu tawfeex gi nee na xayrun min alfi sahr xayrun moo gën nee na guddi googu sunu borom nee na malaaka yi daf leen di yebal ñu wàcc di jéggalul nit ñi di leen jéggalul nee na guddi gi mi ngi tàmbalee ci guddi gi ba ci fajar gi guddi goo xam ne jàmm rek lay indaale saar wi loolu la wax nee na jàmm rek la guddi gi di indaale
waaye bu ñuy wàcc ñoom malaaka yooyu dikk di jéggalus ak fekk nit ñi ñuy ñaan dañuy wax amiin. malaaka yooyu ku leen di jiite mooy jibril mi nga xam ne moo gën ci malaaka yi moom mooy wàcc ànd ak malaaka yi. guddi googu nag ni nga ko wax woon dañ koo tënk yonante bi nag dane na ngeen ko seet ci fukki fan yu mujj yi. fukki yu mujj yi nag na ngeen ko seet ci guddi gu tool yi mooy 21 23 24 juróom juróom-ñaar juróom-ñeent. waaye guddi laylatul xadar borom xam-xam yi dañu ko wax dañ ne day wër du taxaw ci benn jamono tey mën naa nekk ci 23 ëllëg beneen at mu nekk ci 24 juróom-ñaar beneen bi mu nekk ci 24 juróom-ñeent. waaye nag am na ñoo xam bi dappatin moom dañ koo dappatal am na ñoo xam dañ ne laylatul xadar moom 24 juróom-ñaar la du ko génn ñenn ñi borom xam-xam yi ñenn ñi ne moom 20 la ak ñett dañ koy wër waaye li gën a dal xel daal te gën a matale mooy nga wër ko ci guddi yëpp ndax tey ginnaaw du taxaw day dem ci guddi gi day dem tey nekk ci gii nekk ci gee kon da nga ko war a wër. mi ngi mel ni tey ci masala tey ñu joxoon la ab magasin boo xam dañ koo chargé or ba mu fees ñu ne la magasin bi de or bi ci nekk demal boo demee nga ubbi ko waaye boo ubbee jëlal or bépp. waaye nag caabi yi nekk fii caabi ju xong jaa nga fi ju wert ji ju bula ji ju weex ji ju nàngam caabi ji nag jenn caabi ji moo ko ciy ubbi nag xaw ma jum ci doon waaye jenn caabi la. waaye jàpp naa ne buñ la yow ñu ne la jëlal jenn caabi nga ubbi ko wala ñu ne la jëlal fukki caabi yi nga ubbi bunt bi jàpp naa ne li gën a dal xel mooy nga jëlandoo fukki caabi yëpp boo demee dugal bu ko bi ubbiwul nga dugal ba kere ubbi ko waaye jël benn bi rek assuré wu taxaw ci rek gaw ma ne dal na xel lool. daw na xel laylatul xadr nag am na ñu ko yàlla xamale ñoo xamante ni xam nañ ko moom xam nañ bis bi xam waxtu wi am na ñu wax sax ne waxtu la du guddi gi lépp waaye ci waxtu wi rek ci la laylatul xadr nekk. am na ñu wax ne yàlla xamal na leen ko ba guddi googu buy ñëw bu la fekkoon ci géej ndoxum géej ni muy wexee xorom waaye ndox mi day lewet nee na ngelaw lu neex lu sedd loo xam ne moo lay upp jamono yooyu loo ñaan sunu borom nangu ko. guddi la goo xam ne guddig ñaan la soxna Aysa toog naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko guddi googu su ma fi fekkee lan laay wax mu ne ko allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni nee na nga taxaw foofu di ko wax ndax yàlla ku mën a jéggale la te wax nañ ne kuy jéggalu yàlla daf lay jéggal booy jéggalu ñi nga yoreel ay bàkkaar yàlla daf lay jéggal moom li nga ko tooñ ba noppi jéggalul la ñi nga tooñ kon moo tax guddi gi ñu bëgg doomu aadama ji di ko dundal ci jàng alxuraan ci jàng xasida rawatina fukki guddi yi sax ndax fukki guddi yi mooy fukki guddi yi gën ci àdduna bi fukki guddi yi la. ni nga xamee ne fukki bëccëgi tabaski moo gën ci fukki at mi fukki bëccëg yooyu mooy yi ci gën waaye fukki guddi yi mooy fukki guddi yi gën ci at mi kon jullit bi na farluwaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ci daan def latikaaf daf ci daan dugg ci jàkka ji bu fukki fan yi ñëwee mu dugg màng ko daf ci daan jàng alxuraan sax wax nañ ne koor gi mu mujj koor da daan def koor yépp jibril day ñëw ñuy nafar alxuraan waaye kooram gu mujj nee nañ wàcc nañ ñaari yoon jàng nañ ko kaamil bi nafar na ko jibril kon jullit bi na ci jàng alxuraan dafa doon loo xamante ni ëllëg yomal xiyaam alxuraan ak koor dañuy ràmm koor ëllëg bu nu jaam bi bu nu ko tàncalee ba sunu borom di ko tàncal ba di ko seetal yu rafetam yu ñaaw ba njàqareem ak tiitam ñëw koor day dikk daal ne ko sunu borom tin ma ci jaam bi tin ma ci moom de ay bëccëgam yépp maa taxoon mu bàyyi bànneexi bëccëg yépp daf ko bàyyi woon daawud lekk daawud naan soxnaam ak yu ko neexoon yépp daf ko bàyyi woon ngir woor ma ay sunu borom tim ma ci sunu borom daal ne ko kon na dugg àjjana. nee na alxuraan ñëw daal di ne kii kat sunu borom nag ma ci tin ndax moom daf ma daan jàng ay guddeem di ma jàng ay bëccëgam di ma toog di ma naafila di ma tudd teg ma ci rus rek ndax alxuraan ji mu daan jàng nee na sunu borom rus ko ci. sëñ Tuubaa daana wax ne bind leen saxaru Ramadan ñu bind ko mu ne ñaata la ñu ne ko juróom-ñetti araf la mu ne saxaru Ramadan ñu bind ko mu ne àjjana ñaata bunt la ñu ne ko juróom-ñetti bunt mu ne. ñu daal di bindulu alxuraanu ñu bind mu ne ñaata kii la ñu ne ko alxuraan juróom-ñaari bunt la mu ne ko kuy jàng alxuraan képp koo xamante ni yaa ngi woor weeru koor wi
ëllëg danañ la tëjal danañ la ubbil juróom-ñetti bunti àjjana. nee na képp koo xamante ni yaa ngi woor ba noppi di jàng alxuraanu danañ la tëjal juróom-ñaari bunti sawara yoo xamante danañ ko tëj alxuraan dana la ko tëj. lim bëgg a wax daal mooy képp koo xamante ni yaa ngi woor ba noppi di jàng alxuraan dana la tëjal bunti sawara yi waaye koor dana la ubbil bunti àjjana yi. xam ngeen ne koor am na buñ cey wax buntu rëyaan. nee nañ woorkat yi rek la suñu borom di wax duggee leen foofu ana ñi doon woor ñu ne ñu ngi dugg leen. laylatul xadar nag bisu ñaan la guddi la goo xamante ni nit ki daf ci war a tàllal ay loxoom waru koo yemaleeg guddi ga ko jiitu waaye waru koo yemaleeg guddi ga ca topp. laylatul xadar daf ko war a ñaan. am na neneen ñaari nit ñoo xam dañ leen doon jaay ci weeru koor ci guddig laylatul xadar ñunu tëjoon ay prison lan bi ñu leen tëjee kenn ki ne man de damaa bëggoon bu may jaay ñu jaay ma koo xamante ni day togg restaurant la yor kuy togg ay ceeb di jaay ay ñam ndax xiif bi mu jëlee ci kaso bi. kenn ki ci des na man damaa bëggoon bu may jaay ñu jaay ma ab buur. yàlla dogal bi nu génnee rek ku ci nekk sa ñaan nangu waaye ji ñu jaay ko benn restaurateur muy nekk fa di yóbbu ñam yi lu des mu lekk ko di lekk daal ba xiifam boobu mujj lépp jeex ndax ginnaaw guddeeg bëccëg mi ngi nekk ci restaurant bi di sarwi di lekk ci ceeb bi di def yooyu mujj yëppam jeex. waa ji nag bi mu génnee ñu jaay ko benn buur bu màggat. xale bi nag ndekete xale bu ñaw la bu am xel. buur bi màggat ginnaaw bi borom nguur gi fu mu mënta dem rek xale bi lay yebal xale bi di ko taxawal fu nekk di dem di doxal itteem di ko représenté fu nekk ba mujj ñu toog tuuti buur bi faatu. bi mu faatoo ñu ne buur bi de doomam moo ko war a donn te doom ji xale la. waa dëkk bépp ne nan jël dagam bii booyam bi ñu jël ko jox ko nguur gi bu ko defee bu xale bi màggee mu jël nguur gi. xale bi ñu jox ko waa ji nekk buur. nee na bi mu toogee ba benn jamono xelam dem ci waa ji mu tëjandooloon mu dikk ci restaurant bi dikk fekk ko muy raxas ay bool ak nangam waa ji dikk ak mbaboor meeg dag yeeg yépp fees dell ci kii bi. ñu ne diw sàngam la ñuy laajte ñu daal ne ko ma nga nee. nee na bi ñu ko nuyoo ba noppi waa ji buur bi dindi alal ju bari jox ko ak xaalis daal ne leen kii de itteem moo ko detteel ci suuf man sama itte moo naaw ak man fitti jëm asamaan. moo tax guddi googu booy ñaan bul ñaan lu tuuti ñaanal lépp yàlla ku jege jaam bi la te mbir yépp yàlla mu ko moom. te damay wax toujours ne système bi ci diggante bu néew diggante keef gi ak noon gi ci la système bi mën a sensé woo suñu borom bu ne kun fa yàkkoon rek système bi sensé wu. kon booy ñaanal suñu borom guddi la goo xamante ni tamit guddi goo xamante ni nin ko waxee suñu borom dafa fonk ku dundal guddi googu. guddi goo xamante ni suñ borom bu ne la moo gën waxut ne moo yem sax ak juróom-ñetti fukki at waaye dane guddi gi laylatul xadar moo gën juróom-ñetti fukki at yoo xam ne da nga koo dundal ci noonu. suñ borom nag bu ne moo gën amut espace suñ borom bu ne dinaa def nangam wala dinaa la defal nangam yow yaa koy natt ci espace waaye moo amut espace bu mu ko natt.